أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw kay suñu sàmm waaw kay Touré dellu si waat baax na def na waa kër gi alhamdulilah waaw déglu naa waxe suñu xaarim ji déglu naa itam jàngatu suñu Mourtala Ndiaye ji dégg naa ci loolu ndax loolu moom jàpp nañ ci jàppoon nañ ne ñoom te du ko dégg ba jàppoon nañ ñoom te la jàppoon nañ ne ñoom te loolu te wax na loolu solo ci biir itam am na ci masala yoo xam daanaka ci fii muy wàcc ba ci fii bindoo rawatina muy wàcc ba ci nga xam ne si suñu daal la suñu naas léegi mën naa jur yàqu-yàqu bu rëy rëy doon yem ci borom xam-xam rek ñu jàngat ko ndax mën na ca bañ a nekk dafa di ñoom xaw bañ koy jeexalee léegi na muy gën daal te loolu suñu Mourtala Ndiaye wax la loolu jàpp mooy loolu moom du doon lu mën a dàq li ñu mën a sukkandikoo bay dàq teb sari ma ci yenn jamono yoo xam ne jamono indi na ko ñu bëri saxal nañ ko waaye du mën a folli wala muy dindi yàqi sa kii nusus sariha yi muy sariha alxuraan suñu waxoon tam ngeen moom déedéet loolu du mën a dindi moom moo koy li ñëw dëppoo moom wala doon luñ mën a dimbandikoo ci moom ñu dimbandikoo wut doon dañ koy teg fii rek ñu mel ne caméra yi gis nga léegi suñ jamono dem nañ ba nangu ko bu baax a baax nga xam tey boo ko ab sàccoon jëmm ji leer ne kii dafa ñëw da nga xam ne kii moo sàcc waaye bu amoon ñu njaaro ñu def ko du mat seere njaaro yooyu seere woon te gis nga day mel bu doon loolu la ko ñu ne caméra yi doy na sëkk ci amay ñeent ñu ñoo xam ne bu amoon caméra ko ñaar ñu ñoom jaaroo caméra leen ñeent ñi gisandoo kon dañu war a ne war a si naa mën a kii xam nga caméra yi dañuy tax bu wóoru noonu vidéo rek ñaar ñu jaaroo rek doo seere ci ñu ne kon ay nit ñu bari gis ko gannaaw ba gis doy seere ci ñu ne nañ leen jàpp cawat leer yoon bu dee test bi mu wax itam loolu rek test bi donc moom du ñu mën a sukkandiku mën a dàq hadis bu wér wala lu ab wax te saxal ko déedéet loolu moom jàpp ñu wala jàpp nañ ne wax ji ñuurte am na ci masala yu mujj yi moom di ko dëppaleegi di ci wax di ko dëppaleeg kii yow rek jox ba noppi moom day mat di gën a jox yittam baax ak tey ak settantal ak xool at bi yëpp ba noppi moo tax wax ji moom jàpp nañ ne ñuurte am na ci li si Mourtala Ndiaye wax rek ma kii yaa déglu wax si Mourtala Ndiaye ji dañ koy dégg loolu ci leer na ci leer lu mën a jàpp loolu mu wax daal da jàpp ne mooy lu wér wallahu taala salaamaaleykum sëñ Bàcc noonu lay ziar bàyyi yéen ngi am jàmm alhamdulilah te sëñ Bàcc xam naa daal day topp gars yi di leen doxat rek waaye lii moom amul ma ci wax ndax kàddu sëñ Mourtala Ndiaye moom daa matal lool macha allah dama ko diglu daal di ko digluwaat rek ndax kontaan moom usul yi la usul moom daa am solo macha allah ñoo ngi koy ñaan yàlla defal ko barke ak mboolem ñi jàllaat xam naa dina leen diglu danañ am solo lool man na ni yéen nga ma kàddu yi sëñ Fallou Mbacke sama soppe boobu sëñ Abdoulatif sëñ Mouhamad Ahmad Lo waaye yi kàddu bi moo ko digloo sëñ Mourtala Ndiaye moom dama koy digloo ko digluwaat rek ndax neex bu neex te man ak bu am solo jotaay gi dama ko bëggoon a teewe boo seetloo sax dugaloon naa ko sama statut yi ba doon wax naan jotaay bi dana mat a teewe ndax séentoon naa ci yëgal nii surtout man mi nga xam ne jamono yi damaa xaw a soxla yu mel nii sax ndax dama ci def ay gëstu moo taxoon ma bëgg caa teewe waaye yàlla ma ko fàttali xam naa dinaa ko jéem a topp ci YouTube ba mu àgg incha allah boo amee lien bi rek nga yónnee ma ko waaye séentoon naa ci nag yii moom te damaa ko doon séentoo ji bu génne ci sëñ Lamine Sall moom maa ngi ko doon séentoo ci moom barakallahu fiikum lii ngay def it am na solo lool ay daal xam naa moom léegi si Mourtala Ndiaye wax daal sëñ Bàcc naa ko doyloo rek ndax yàlla xam na ne maanaam mënu maa wax ba wax lu amee solo ni moom. asalaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh Massamba Touré na ngeen def ñu ngi leen di siyaare macha allah waa vidéo Serigne Khadim Bousso bi de déglu woon naa ko ki ma ko yónnee woon it am ci istixraab moo tax mu yónnee woon ma ko la ma ci jotoon a wax it guddut xanaa xam leen rek loolu moom ëpp naa def ndax boo xoolee ci ko mbokk yi waxe rek ku mel ne Cheikh Mourtala lim ci tontu daa doy sëkk kon jëruñu ci sonn di ci yokkaat leneen xanaa di dëgëral lim wax te di ci ànd ak moom rek tey xam ne TCAD moom du juum moom xëy na bu dee ab gëstoom loolu la ko jox ñu de liñ gisagum ñi gëstu ci wàllu googu wax ko mooy TCAD mën naa juum science ci boppam njuum te da ciy faral di am moo xam ci
wàllu médecine la moo xam ci wàllu doxinu jant bi la wala doxinu weer wala biddiw yi kon yu mel noonu di ko sukkandikoo bay tax ngay dajji li borom xam-xam yaxaloon te ballaloo ko ci alxuraan ak sunna ñu xam ko miin ko jàpp naa ne du ko jar kon jëruñu ci guddal suñuy wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki penc mi ñu ngi leen di nuyu borom xam-xam yi fi daje di leen sargal di leen nuyu bu baax a baax a baax di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax yaakaar naa ne lu am solo la borom xam-xam yi ni ñu indee waxi borom xam-xam yi te teg ko ci ay argument yu leer nañ waaye man fi may tàmbali samay wax rek mooy ne doomu njaaloo du moom képp lañ xëy ne ko yow doo doon ci ñi war a doon ci nga xam ne ni lañ waxoon ne asbaab yi nga xam ne xëy na bokk na ci wala bokk sart yi nga xam ne waxoon nañ ne mooy tax nit doon te mooy nga jur nit muy sa doom lu xëy ne ko yow doo doon du loolu doomu njaaloo képp wiitu du moom dong soo demee ci ñi ngi xañ jekk-jekk xañ leen ne leen du ngeen doon ëpp nañ ñaar fukk te waroon nañoo doon xuma nag kon lu tax tey ñu fi jamono toll ak yooyu xëy na tax na ñu bëgg a focus ci benn boobu rek te du moom dong lu ñëpp xam te mooy xam ngeen ne loolu ñëpp xam nañ ko yaakaar naa te mooy al istu fi shariat al islamiyya te mooy noonu ci yoonu islam masala la moo xam ne tawxiifiya la maanaam kenn amu ca moo ko gisee wala dara suñu borom moo ko séddale boppam moo ko rëddal boppam luñ ci war a def rek mooy nangu atte bi yàlla ba ca loolee ndax ginnaaw ndoona moom ñaari mbir mooy tax ndono am benn bi ay asbaab la asbaab yi xam ngeen li tax mooy ab sëy dafa jaar wala yu mel noonu beneen bi te moo ñu utile tey mooy askan lan mooy askan mooy nit ki mën a jokkaloo ak nit cig njureel tamit diw cig njureel cig njureel mel ni ki doom ak way juróom baay ak doomam masalan diw ko jur waaye nag loola su boobaa wala boog diw moo jur diw jur du muy sëtam wala sëtaatam masalan ci misaal la ci joxe léegi waaye askan woowu ci boppam comme ni ko sëriñ di defee ci lépp lu mën di doon day wax ne lii moo ci walaabal bu dee ci alal du alal yëpp a baax donte alal la mën nga caa def la ca borom alal ju leew jiy def lépp mën nga ko caa def mën nga jël sa alal saraxe ko am ci tuyaaba keneen jël alal def li nga def te du ci am dara wala mu am ci daane yàlla lu tax mooy alal jëm jëfandikoo fam jaare la reconnaître fam jaare la islam jàpp ne lu baax la kiitam noonu lañ ko xañ foofu la rek mooy askan la dëgg la bàyyam reconnaître na ko lépp bu fekkee am na waaye na mu jaaree la l'islam reconnaître ci an nasab ash-shar'i yi mooy askan woo xam ne ci sharia nangu nañ ko waaw loolu moo tax ñu xañ ko loolu pourtant moo tax ñu ne kon du doon comme ni nga ko xañee ñeneen ngir ay leneen yu xew sabab yu xew tax comme ni mu xewee ci moom mi wuti naag tey doom joo xam ne dafa juddu ci lënt wala doom joo xam ne dafa juddu tey ci juróomeel nit mun a te juróomeel boobu pourtant dañ naan moo yeen fa suuf masala mais ba ci doom juddu woon dina doon mooy loolu wuti na ba léegi kon lii sariya moo ko tege noonu rek suñu borom moo ko xam ndax ni ma ko waxee woon sànq ginnaaw doon na moom dafa am ay moojibaat ak ay asbaab yoo xam ne su amee su boobaa donnoonte mën a am su fekkee amul nag donnoonte du ko am naka noonu tam dafa am yoo xam ne su amee tamit da nga war nga doon mais dañaa la lii tax doo doon
fekk yooyu am na nit da nga bokk ak moom lépp mooy muy sa doom sax pas-pas tax seen doonante dagg wala nga rey ko wala yeneen dëgg la doomu njaaloo ji moom li sax ci borom xam-xam yi mooy du doonu bàyyi ba donc dana doonu ndeyam comme ni ngeen ko waxee rek ci al waladu lil firasi wa lil aahiri al hajar loolu moom yaakaar naa ne moom xaani ne bu leer nañu la du ma ñëw ci décortiquer ci jëm ci hadis bi ndax li ci borom xam-xam yi wax li ma ci dégg loolu daanaka res ko mu waxee loolu ngay répété kon boog nasab maanaam boo xam ne sharia da ko reconnaître ne bii nasab bu ma reconnaître la loolu moom faaw mu jaar amaa nag bu dee ci adduna rek nga xam ne nasaba man lépp nangu nañ ko borom xam yi d'accord dañ ci ne mën nañ ko askanale ci bàyyam mu am ay kayitu ci doom am léppam ndax loolu tam su amul xale bi mën na faa jëlee sànku te boo xam ne nii tamit lu gën a bon mooy am pire mooy am kon mën nañ ko rek mën na ko rek léegi borom xam yu bëri d'accord nañ ci mu am kayit donte nag bu fekkee ne nit nekkul lil firaas waaye bu al walad moom lil firaas moom nga xam ne ni néewul ci sëy nekkul ci doomu ci buumuk sëy soxna si nekkul ci buumuk sëy amul kenn ku koy xëccoo wala dara lu mel ne yow yaa ko seq ak moom nga nangu ne am na te kenn xëccoo ko kooku moom borom xam yi d'accord nañ ci ñu ngir dimbale ko ngir taxawu ko ngir mu mën a am ay papier yu mel noonu waaye ndono li moom dañ koy aaye waaw ndax nag léegi itam mën nga ko defal wasiya benn testament dénkaani ko ne su ma fi jugee wala yu mel noonu sama kii nañ ma ko joxal nangam te borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari yoo xam ne juboo nañ ci kon yàlla ku li xaay na yaakaar naa ne li nga xam ne mooy tënk bi te moo di ne doomu njaaloo moom du doonu mooy li gën a wér te yaakaar naa ci loolu ci ñëpp war na tënku te mooy waxi jumhurul ulama asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim